rawatina njabootu Seydina Aliou Seck su ngeen bëggee wane Sëñ Tuubaa wane leen ko ni Seydina Aliou Seck Seydina Aliou Seck mi nga xam ne lu tax mu gën ci rëy ngërëm mooy moom Sëñ Tuubaa du ko gis rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi nuyoo lu bari tey noo ngi jàkkaarloo ak Serigne Habib Seck mi nga xam ne moo nekk coordinateur Lajnatu Saxaafiya nga xam Magal Daaru Salaam Wanaar muy bisu Cheikh Seydina Aliou Seck nga xam ne ren donc moo ngi tombé ak jeudi 11 septembre ci atum 2025 bu ko defee nag ñu war a seq waxtaan boo xam ne dafa jëm ci préparation màggal gi ak ñoom sama bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo ba noppi ñu jàll ci liggéey bi sëñ Habib ñoo ngi nuyoo lu bari. ok aouzu billahi samil alim min asheytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina wa malana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira sëñ Lamine ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu sa mbokk mu baax mi Serigne Saliou nga xam ne ñu ngi leen di ñaanal jàmm muy ñaari soldaar yoo xam ne mën nañuy wax ne soldaar yi Seydina Aliou Seck lañ di Aksa TV ak Bamba TV yaakaar naa maa ngi alerté mboolem koo xam ne Seck nga sant nañ leen jox bët bàyyi leen xel am nañ yaakaar ne mën nañ dem ba indi ñu télévision incha allahu taala sëriñ bismillah. waaw bu ko defee sëñ Ibrahima noo ngi la jaajëfal ci nuyoo bu am solo boobu léegi xam naa sunu première question gis nañ Lajnatu Saxaafiya ñoo yor li programme bi nga xam ne moo jëm ci màggalu Daaru Salaam Wanaar at mu nekk ñu ci amal taxawaay bu am solo ma ndax kuréel googu mën nañu xam kañ la sosu ak kan moo ci joxe woon digal ak ñan ñoo nekk ci bopp liggéey beeg yu no mel. macha allah alhamdulilah ci gàttal daal Seydina Aliou Seck njabootam gi sëriñ Xawsu moo ci mujj keroog bi mu joxee gannaaw rek la lenn ci mbooloom njabootu Seydina Aliou Seck gi am gis-gis ak xalaat xam ne lii duutu yëfi kenn nit dem ci juróom-ñeenti bunti këri Seydina Aliou Seck yi kenn ku ci nekk sa xalifa ñu waxtaan ak moom ba mu jox ñu accord nga xam ne premier xalifa Seydina Aliou Seck di sët di Alaaji Cheikh Aliou Ramat moo jëmbat lii bi ñëwee yeggee ko mu bëgg ci lool ba noppi nañu dem leen tànn tur andi ko Cheikh Ibrahima Cheikh Abdourahmane Yaddullahi di jàmbar lool ca Touba Mbakke woy juróom di doomi Seydina Aliou Seck moo njëkk génn aw tur andi ko muy Lajnatu Saxaafiya ñi jébbal ko sëriñ bi mu jox ñu ci ndigal nañu maa ngi seen kanam lu ngeen joxoñ moom laa joxoñ xat mu jot nag su màggal gi weesoo rek dañuy dem yeesalaat seen bopp jébbal ko yëf yi ne ko ñu wëy wala ñu baax bu ñu joxee ndigal ñu continuer depuis booba ba léegi mosul arrêté kon mën naa wax ne yaakaar naa ne su demee ci juróom-ñetti at ba juróom-ñeenti at mu ngi dox muy lañ na boo xam ne am na président am na secrétaire général am na trésorier am na porte-parole maanaam mën nga wax ne moom mooy coordinateur bi rek am na président organisation li kuréel yi tënku di doxal lu wér ñëpp mën ca teg seen bët kuréel yëpp kuréel googu am na ko muy sa Lajnatu Saxaafiya danaa ko indi nag par kenn muy président bi Cheikh Ibrahima Cheikh Abdourahmane lañ ko tànnoon jël suñu secrétaire général tànn ko doomu xalifa bi nekk fi tey muy sëñ Modou Moustapha muy jàmbaar lool jël Alaaji Souleymane te Mbayeen Dakar di sëtu sëriñ Yunusa muy denc koppori xaalis yi ñu jël ma man mii di wax ak yéen ma nekk la coordinateur Lajnatu Saxaafiya man naa wax ne ak porte-parole bi ndax bu fekkee am lu ñuy siiwal ak yooyu faw ñu déggante ci ak man wax ma nuñ koy war a programme ma jàllale ko wala ma seet ko jàllale am nañ ne kilifa goo xam ne moo koy doxal man naa wax ne mooy jël yenn décision yi juróom benn nit yoo xam ne ay sëti Seydina Aliou Seck lañ kon ñi ma tudd nii ñëpp ay sëtaat lañ wala ay taalibe juróom benn ñooñu Serigne Cheikh Darou Yacine mooy njëlli mu ji war xamaan di doomu Alaaji Yacine ñu taftal ci Serigne Cheikh Darou Yunusa mu nekk fee Kuufa di doomi Serigne Yunusa teg ci Serigne Ousmane moom Cheikh Mamadou Basir nekk fee Kër Mor Xaali teg ci Cheikh Ibrahima Cheikh Abdourahmane di doom ci Cheikh Abdourahmane Yaddullahi teg ci Alaaji Faafa di doomi Serigne Xawsu ak Serigne Omar Moussa Jama ca Makkandala kon juróom benn sëti Seydina Aliou Seck ñu ci leneen la ci topp yëpp ci kuréel gi ay sët lañ ay sëtaat lañ wala mu nekk ay taalibe te yaakaar naa ne ñaar yooyu mënta ñàkk kon soo defee léegi lii mooy baaso Lajnatu Saxaafiya seen liggéey nag mën naa ci wax lu bari kanaa ma tënk ko rek ñun
bokk nañ ci ñi njëkk a taxawal li ñuy wax karawaan lu am solo man nañuy wax ne gannaaw jumaa yi Daaru Salaam Wanaar ji gannaaw fi mu yegg ci fi nii soo ko xaajee ñaar benn bi lépp daanaka karawaan bi la xat mu jot ñu jël lu man ñeenti oto wala juróom oto bu nekk ñeenti nit nekk ci Serigne Cheikh Darou Yacine jiite ñi ak Serigne Cheikh Darou Younousa mboolem dëkk bu Sëñ Aliou Seck sanc wala taalibam nekk fa danañ def yitte ci penku bi wër ko fenn fu ci nekk ñu taxaw fa wax la sunu xalaat ci jumaa ji nga yëgati suñu tut jox ñi loola tey ji bokk na ci li fondement jumaa ji dem na ci ay presque léegi 90 millions yu teg daanaka ñu ngi nekk ci njoboxtal la maa ngi lancé ale sax mbokki taalib yi nañuy def yitte góorgóorlu dañoo nekk ci phase peinture jumaa ji pour julee ko loolu sëñ bi naroon na ko ci biir nawet bi mais ndox mi moo tax kon maa ngi lancé alerte képp ku yor rek loo ci mën a def rek na nga ko waajal ci màggal gi nga diwale ko xam ne bu ndox mi jeexee rek yitte sëriñ bi yëpp mooy ñu jublu ci jumaa jooju mottali ko jullee ko dal di ci wax taxawaay nit ñi gërëm leen sant leen ñaanal leen yàlla yaakaar naa ne su ma doon wax li ci lañ na bi taxawee dana bari lool waaye du ko jar su ko defee léegi yaakaar naa bu ma doon laaj daal lan mooy lañ do saxaafi lii mooy baas bi seen liggéey yaatu na bisimilah ci wàllu màggal gi bu fekkee incha allah am na yeneen laaj léegi xam naa sax balaa ñuy jàll lañ na man sax ba ma koy dégg dama yaakaar ne ci màggal rek lay yam mais tudd nga leneen macha allah waaw kon man ndax mën nga ñu gën a leeral rek lañ na bi ay liggéeyam macha allah dafa mel ni yemul ci màggal rek alhamdulilahi rabbil alamin yemul rek ci màggal ndax soo gisee màggal gi bu jotaan xalifa bi fi nekkaan moo daan fexe xut ay nit ñi def communiqué yóbbu ko ci rajo yi wala mu dem ci télévision Sénégal wala ci rajo bu mu mën a doon andi ko fa wala muy site internet yi xaalis boobu nga xam ne moo daan jógee ci xalifa bi lépp ñun dañ ko éliminer laaj ñu bi jël ko en charge su fekkee ne dañuy wax TFM wala ñuy wax Lamfal FM wala yeneen télévision yi laaj na bi moo créé loolu njëkk ko fi andi ci privé nag laa wax ci privé xam nga boo xoolee yenn kër yu mag yi RTS dara ñëw rek participe wu daanaka buñ enregistré yëf yi duñ ko teg waaw ñu gis ne loolu war naa mën a jeex ñu def suñu yitte ñun di indi yeneen privé yoo xam ne dañ leen di fay xaalis bu bari ñu ñëw génne màggal gi teg ko ñu xam kan mooy Sëñ Aliou Seck comme ni ko kër yëpp di defee loolu laaj na bi moo ko samp te ba léegi mu ngi wëy ganaa jamono moo dox léegi rek nga xam ne léegi daanaka nit ñi télévision ci poste la daanaka léegi site internet yi moo gën a am te yaakaar naa ne incha allah ran ji yéen ñaar ñi yéenay couvrir màggal gi incha allah te yaakaar lañu am ci yéen te jàpp naa ne ñëpp danañ bëgg benn laaj na bi ci yitteem baas bi nga xam ne mooy baasu xalifa bi bépp teraanga ju fay am ci biir baas bi muy séesi muy jàngkat bi muy fexe lamp yi leer muy ndox yi nit ñi di naan muy ñu fexe ay wantloo di am ay basan lépp lu fu am ci taar lañ bi mooy jël engagement boobu te loolu sëriñ bi moo ko daan jël kon njëriñu ngi noonu su ko defee ci biir lañ na bi dañu utoon ay ndaw yu dëgër sëriñ Saliou mi yaakaar naa rakam ji fi la bokk xaw ma magam ko jàmbaar la ñu ngi am ci moom yaakaar xam naa incha allah danaa ñëw ci mbiram bu saw yàlla ci màggal gi muy courant bi muy ñëw Daaru Salaam Wanaar dañoo jël ay télévision andi leen ci dëkk ba saagowuñ xulowuñ werantewuñ dañ leen teg jël ay kilifa sëriñ Cheikh Darou Xawsu mooy njiit la sëriñ Cheikh Darou Younousa topp ca ñu wax seen xalaat ci dëkk bi naka la ñu war a mën a def ba am courant ak ndox kerek bañ fa jógee bi admini del seer courant ñoo ndox ñoo na te loolu xalaat lañ na saxaaf yàlla kon loolu xalaa ko leal du lu ñu war a jàppant dañ ko war a jàpp dëgg rawatina kuréel googu nekk bii Daaru Salaam Wanaar ñu koy wax Daaru ci kanam seen taxawaay noonu la mel ndax lépp lu ñuy liggéey ci biir dëkk bi rek ñoo koy bokk ñu nu neen te duñ ci séntu nag benn recette boo xam ne dañ koy jël pour di ko dugal seen kees deret dañuy xëy wuti liggéey wuti alal ñëw def ko ci bés bi commencé war à zéro loolu bokk na ci liggéey yu lañ ta saxaafiya xam naa ci gàttal rek incha allah ñu ñëwaat ci leneen waaw léegi ba tey ci xam naa dañuy laajat ci lañ na bi rek man ndax dafa ëmb ay daayira yoo xamante ni dañuy ñëw ànd ak lañ na bi liggéey wala lañ na bi moom ñoom rek ñooy ànd liggéey alhamdulilahi rabbil alamin wax nga loo am importance daaru ci kanam gii ma mujj tudd ñoom ñoo jëloon seen engagement gis liggéey bu rëy bu kawee bi lañ na bi di def gis nañ ne kuréel gu taxaw gu am juróom-ñetti at mu jël nga def lu ëpp la nga defoon yombul wala mosuñ ko gis ci lu dul lañ na saxaafiya ñu ne ñii ku liggéey ak ñoom da nga gis résultat chaque année ñi jël seen koppar ñoom def ko ci enveloppe ñëw jox ñu ko jarul tudd nañu def leen ko ci bis bi gis nañ ñitti jiñ ciy def
loolu moom daaru ci kanam la maa ngi koy waxaat ñëpp di ko dégg te da leen encouragé di leen ñaanal jàmm seen taxawaay sama borom gën ci def tawfeex ndax seen yitte yëpp mooy liggéey bi ñuy commencé jumaa ji gis nga ton yu siwaay yu bari lañu njëkk a jënd di teg ko ci taabal bi kon su ko defee léegi ñooñu fan yi maa ngi gis ñi ngi jënd garab yu bari sëñ bi moo leen jox ndigal ngir ñu jënd ay garab def ko li wut ci jumaa ji te loolu seen xaalis la seen yitte la maa ngi leen ci encouragé da leen wax na leen noonu la nañ dem ci kanam kon yaakaar naa ne benn kuréel goo xam ne gu ñuy jàppale benn lañ ci amagum muy kuréel googu su màggal gi jege see nag léeg-léeg sëriñ bi daf ñuy jox ndigal nañu seet leen ku xel la ku jaadu koo xam ne amoon na xalaaka ak Seydina Aliou Seck wala njaboot gi ngeen joyante màggal gi ci xalaat ci yëgatiku buñ ñu subalee njàngam alxuraan moomu ñi fexe seet kuñ koy tibbee waaye loolu yaakaar naa ne comme laaj la naa bàyyi ba nga ñëf si incha allah bu soobee yàlla. ok jërëjëf ci kaddu yu rafet yooyu bu ko defee kon dañuy jàll rek jëm ci préparation màggal 2025 bi léegi bu ko defee nga resimel ñi programme màggal gi ak ñoom sama alhamdulilah su ko defee léegi ren 2025 bi sëriñ bi dafa joxe ndigal ne bu amee lim bëgg wala xalaatam nañu ko tibbee jëmm ji ñuy wax Baye Maas caaro yi muy jëmm joo xam ne bàyyi la ci moom ndax Baye Maas ki ko jur Masamba Bale moo ko jur xam nga Seydina Aliou Seck wuy juróomu góor mu ngi tuddoon Fodé Sukko xamoon na ñaari doomi Baye Masamba Bale ak Xaali Wuli Bale Masamba nag moo jur Mama Liou Anca mu jur Baye Maas mi kon ki fi nekk nii tey jii nii bàyyi xalifa bi la ndax rakk la ci Cheikh Mamadou Bassir ba noppi nekk sëriñam ba noppi Cheikh Mamadou Bassir boobu moo ko tegoon fii caaro yi barki dem bi ma ko yët leetar bi di waxtaan ak moom wax na ci wax yu xóot yoo xam ne du waxu télévision du waxu site internet muy at yu yàgg sëriñ bi teg ko fii mu dund fi lu ne ba tey jii sama borom def li mu def tey jii jëmm jooju nag lañ tuddee bis bi mu am ci mbégte ak kontaan dem na ba wax ne ba ma juddoo ak tey bokk na ci bis yi ma gën a neex mooy bis bi ngeen tuddee ma tey te loolu ci ndigal xalifa bi la kon su ko defee bis boobu am na ay programme yu ñu ciy def ca la 10 ba fukki fan ya ci weer wii dana am conférence bu fa am bu ñu suba la ki koy def mooy Ibrahima Cheikh Abdourahmane di sët ci Seydina Aliou Seck mu koy def ci ad diinu wal xayaat lu am solo nga xam ne mën na ci dévoilé bu lu bare kim ci àndal nag ci jataay boobu kiñ tuddee bis bi mooy tànn am ndawam te tànn na ko ba noppi muy kan muy Serigne Moussa Gaye kon ñoom ñaar ñu séq jataay boobu di sakku ci mboolem koo xam ne yaa ngi yeewoo Daaru Salaam wanaat góor ak jigéen na ñëpp génn ci bis boobu su 10 heures jotee ci guddi ba minuit fa la jataay ba am yéen ñaar ñi yéen a koy couvrir incha allah ñu ngi leen di ñaanal yàlla jox leen kattan suñ jógee ci bis boobu rek bu ñu fanaanee ci xëy ba la 11 li daan am mooy am dara du sensé njabootu makka ñangeen di alaaji xaali doom bu ñuy wax sëñ Abdou Sakko mooy xalifa ba moom na sëriñ bi jox ndigal mu jiite njàngam alquran mi ci jumaa ja ak mboolem ñu ku bëgg a jàng alquran wala nga mën koo jàng rek ñu ngi la fay invité képp ku bëgg siyaare sëriñ bi dana jàppandi bu ñu jëkkee ba tisbaar ñi gaw sëriñ bi ki mu yeble ngir mu tëj xatmu bi jàng ñaan gi def ci ñoom ay teranga ñaanal leen ñu dem ci dal yi fexe xewlu julli tisbaar waajal cérémonie officielle bi ci le 11 bi di alxames bi la 11 di alxames bi cérémonie officielle bi date bi mu daan am rek laay am bu ñu jullee ci takkusaan ba pare rek commencé liggéey bi balaa ñu jël timis rek mu pare bu ñu jógee ci loolu rek guddi gi ki koy jàng mooy ki nga daan jàng sëriñ Xadim Kebe Touba ñu fanaan ak moom bu ñu xëyee sëriñ bi génn ak moom ci baas bi ak mboolem njabootu Seydina Seck gi ak jëwrinam sëriñ Cheikh Daaru Yaasin sëriñ Omar moom Cheikh Mamadou Bassir sànni ay kaddu yi ñu daan sànni su ko defee sëriñ Cheikh Bamba Diall tëj ko sëriñ bi joxe ñaanam joxaat nit ñi ndigal ba déwén incha allahu taala loolu mooy programme bi ci màggal ak Darou Salam Wanaar 2025 bismillah. ok jërëjëf sa Ibrahima programme bi ni nga ko résumé am na solo loolu wax dëgg yàlla te it ñëpp bàyyi ko xel déggee ko noonu waaye bu ñu génnee ci lu jëm ci wàllu programme bi gis nañ ne Cheikh Seydina Aliou Seck dëkk boobu Darou Salam Wanaar dëkk la boo xamante ni bu mu sopp la lool te wax nañ ne moom la mujj sanc ci dëkk yi te it sunu borom dogal ñi denc ko fa muy dëkk boo xam ne dafa laaj war ma lool baax te it mbooloo moom fu ñu dajee rek am ñoo xamante ni amaana
ñu doxee fa daal doxin woo xam ne du noonu. alhamdulilahi rabbil léegi nag lu may laaj mooy ba xam yéen jël ngeen matuwaay ci wàllu woowu noonu pour lu jëm ci sécurité doomu aadama yi incha allah ak lu jëm ci soññi nit ñi. ci wàllu yar ak teggin ngir dëkk bu Seydina Aliou Seck boobu alhamdulilah noonu. barakallahu fika alhamdulilah sëñ Lamine ñi ngi bëgg li may njëkkee rek mooy dëkk boo xam ne borom moo waxal boppam ne su fekkoon ne am na suuf suñuy jand ci suuf foofa lay nekk kon suuf su normal la wax nga dëgg moom la mujj sañ ci te xamuñ beneen dëkk bu mu nekk diir bi mu nekk ci dëkk boobu xamuñ ko ndax 29 la ko sañ ci 30 41 mu wàcc liggéey kon loolu mën na fukki at ci benn dëkk bu nekk fa nga xam ne fu nekkaat ab diir rek bu sañceen ab dëkk rek bu fa nekkee ab diir xumb yi commencé am rek mu génn demaat feneen ci dundam yëpp noonu la ko def 1868 ba 1941 noonu la dundee muy jëmm joo xam ne am na juróom-ñett fukki at wala am na juróom-ñaar fukki at ak ñeent ñu ne juróom-ñaar fukk ak ñett ci war may dëkk bi li xew Tuubaa sëriñ bi woote ko fa rek moom la sëriñ bi wootee Daaru Salaam amul benn changement wax nañu ne na ngeen wax ak nit ñi te loolu wax nañ kook borom dëkk mu wax kook préfet su préfet ndax barki demb ak barkaat demb yëpp ñu ngi waxtaan ak ñoom ci jotaay yi ñi am ak ñoom moo xam CDD bi la moo xam CRD bi la te suñu yitte yëpp du dara lu mooy gannaaw bu ñu góorgóorloo ci dëkk yi mu fexe ndox mi mat gannaaw bu ñu góorgóorloo ci dëkk bi ñu fexe mu set dafa am solo feebar yu bari ci lay jógee gannaaw bu ñu góorgóorloo ci dëkk bi fexe bare ko li say kamb ak pax ndax na ngeen yëg ne Daaru Salaam dafa nekk si ab sànce tëli bi jógee Daaru Salaam Tuubaa Mbàkke nu mu tudd Kaffrine ñëw Daaru Salaam Wanaar ak tëli bi jógee Mbirkilaan ñëw Daaru Salaam Wanaar lépp Daaru Wanaar mooy croisement bi te jamono bii ci loolu lañ nekk kon ñu ngi alerte dawkat yeeg ñu yore moto yeeg ñu yore oto yi ñuy def ndànk ndax ci nawet lañ nekk kamb yi dafa bari kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax di sàkku ci nit ñi képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bis bi nga war maal sa colin amaguñ kuréel goo xam ne nag lañ bàyyee loolu nga xam ne dañ ciy jaayante ak ñoom benn jaayante bi déedéet sëriñ bi daal ñaan na ne képp kuy ñëw Daaru Salaam Wanaar na nga sol lu jot rawatina jigéen ñi muur seen bopp yi loolu lu ko yitteel la loolu moom da koy waxtaanee suba ak ngoon guddi ak bëccëg jataay boo dem rek ñaari baat mu wax loolu kon ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi di sàkk bu baax a baax ñun am nañ kuréel goo xam ne taxawal nañ ko ci biir bas bi képp koo xam ne yaa ngi dugg ci bas bi soo amul lii ñuy wax nii dañ la isolé génn la ndànk problème du am kon na ko ñëpp dégg xam ne ay règlement am na fa yoo xam ne amuñ xulóowuñ werante wuñ nag mais li ñu bëgg lañ incha allah taala moo fay am barakallahu fika incha allah. waaw léegi xam naa daanaka dernière question bi lay doon mooy lan ngeen di sàkku ci autorité yi ci lu jëm ci màggal gi incha allah taala. alhamdulilahi rabbil alamin di sàkku ndax Seydina Aliou Seck njabootam dafa tasaaroo moom la mag ñi di wax ñu ne jur gu tasaaroo mbokk yi tasaaroo ko gën daf ci am ñoo xam ne ñuy féetee côté Gambie bi am ci doole lool ndax fii may waxee yow xalifa bii nekk fi tey njabootam ñu ngi biir Daaru Salaam ñu ngi biir Gambie te bu ñuy ñëw ay oto la ñuy indi te dañuy jël ay bagages ay marchandises di ko indiwaale loolu baax na trop ñi sàkku ci ñoom wax nañ leen ko nag wax dëgg yàlla xëy na dañ ci def seen yitte ndax boo xoolee dëkk bi côté Kër Mor Xaale bi côté Kawur bi côté Serekunda bi la fay jógee ci ay nit di ñëw ci Daaru Salaam Wanaar te ñuy indi ay bagages kon ñaare bu bagage jógee ci réew jàmbur dugg ci réew jàmbur rek da ngay tudd douane te ñoom la ñuy jël di indi defuñ ko dara lu mooy bis bi rek ñëwuñ ko di def commerce direct pour bis bi la ñaareel bi mooy dafa am loo xam ne dafa xew jamono bii muy eaux et forêt Saalum daanaka amatul mat muñ toggee li ëpp ci nit ñi gaz la ñuy jëfandikoo waaye suñ demee lu demee ni ki bis mel ni Daaru Salaam Wanaar nga xam ne xamuñ ko ci région Kaffrine bi màggal gu toll noonu nga bëgg di ko utiliser lépp ay gaz dana jafe amuñ ngirul àll bi ñi ngi sakku ci eaux et forêt yi mu oyofalal ñi matt mu wow mi ñi ngir ñi mën koo jëfandikoo ak ñi ko jëlee ci àll bi andi ko ñu bàyyi leen ndax boo xoolee xàllam njaaw bi fa la ñuy jëlee seen matt loolu it baax na ñu xamal ko nit ñi te daañu ko dégg incha allahu taala ñu def ci seen képpalay kattan yooyu bokk na ci ñi gën a yitteel su ko defee léegi ñu ngi leen di jox la rendez-vous rek incha allah la 11 ca Daaru Salaam Wanaar di ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm incha allahu taala. kon bu ko defee waxtaan rek képp koo xam ne war na màggal si rek incha allahu taala. alhamdulilahi rabbil alamin di soññiwaat ndongo yi taalib yi mbokki jullit yi jàngkata alquran yi sëriñ Yunusa moom sëriñ Mot Jibeel
moom la sëriñ bi tànn wax ko da ko buñ na suba la loo man ci alquran donte 1000 kamel la na ngeen ko teewal ci musal kon ñu ngi koy jox rendez-vous képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kaddu loo mën a jàng ci alquran te musal def ko te nga xoo yu nu sa nga wax ko lim bi ndax loolu mooy bas bi mooy bis bi c'est que moom alquran nga koy xamee kon su ko defee léegi maa ngi wax képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kaddu loolu bokk na ci li ñuy yitteel ku mën a ñëw ci fekkee bis ba def ko fa mu ngi ñu gënal ndax ñun bu soobee yàlla fa la ñu fay fekk kon ñi ngi jox rendez-vous képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu di ñaanal ñëpp jàmm wa sallallahu wa sallama wa barak salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu